Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Nabou Leye dafa confirmé ne mu ngi woon kër Aziz Dabala qui lui est demandé qu'il avait demandé de lui conduire à Pikine Icotaf. Il s'est prétendu d'avoir 30 minutes avant de déposer au rond-point Tali bu bees. Elle prétendait d'avoir entendu 30 minutes. Aziz Dabala daf ni ko Nabou ndax doomu yóbbu Pikine Icotaf awa bolaka leen ma awa awa la douche bolaka leen ko bolaka leen awa la douche jeex na trop xale bi mel na ma tuuti nee na si diggante bi Nabou toog na 30 minutes Nabou mooy wax de nee na presque toog na 30 minutes pour mu jël Aziz Dabala yóbbu ko foofu durant les 30 minutes avant de le déposer au rond-point de Tali bu bees Tali bu bees à ce dernier il aurait affecté un taxi mu daal di Aziz daal di nee na ginnaaw ba mu déposé ki nga xamante ne Aziz Dabala doo ko wàcce fii nga xamante ni mooy si rond-point wu Tali bu bees ba mu taxaw si rond-point Tali bu bees fan la ko Nabou Leye wàcce nee na Aziz daal di jël taxi pour dem ñibbi këram. Poursuivant, elle a signalé être retrouvée. Poursuivant, elle a signalé d'être retournée chez le défunt. Mardi. Pour signaler. Poursuivant, elle a signalé d'être retrouvée, d'être retournée chez le défunt. Ouais, mais fii tamit jaaxal na ma tamit de mu ni bu ñu poursuivre li nga xamante ne enquête bi ba ñu laajee Nabou Leye dafa ni moom samedi mardi 20 août la delluwaat këram à Aziz Dabala mardi 20 août la delluwaat këram Aziz Dabala août 2024 car plusieurs personnes l'ont appelé pour attendre ces nouvelles. Nabou Leye wax ni ñu ngi ci audition Nabou Leye mooy wax ni nee na ginnaaw ba nit ñu bari ñu ngi woo Aziz mënuñu koo jot man ma dem këram pour xool ci lu mu nekk léegi mu ni elle s'est prise d'une fois sur place et elle a trouvé l'appartement fermé. nee na ginnaaw ba mu demee ba nit ñi jaaxle nit ñi di woo Aziz gauche à droite Nabou Leye dafa dem
fi nga xamante ne mooy appartement Aziz Dabala daf foofu la deuxième mu ni moom mu ngi gëj kër Aziz Dabala le 18 Nabou Leye nee na mu ngi gëj kër Aziz Dabala le 18 après le 18 benn fan lañ ci tëbal le 19 la demaat fi nga xamante ni mooy kër Aziz Dabala nee na ba mu fa demee mu gis ne appartement bi dafa fermé et c'est ainsi léegi si loolu ba mu gisee ne appartement bi dafa fermé si la woowee membre de famille Aziz Dabala pour wax leen ni Aziz Dabala mu ngi koy seet te mu ngi koy woo nit ñaa ngi koy woo naan ko ana Aziz gauche ana Aziz droite gisul Aziz deful mu dem rendre kër Aziz Dabala ba mu fa demee nee na boobu la 7 la nee na boobu la 20 la mu dem pour dajji kër gi ba mu demee pour dajji kër gi borom kër gi daa koy mandaté daani ko pour nga dajji kër gi il faut am nga benn membre de famille bi fi nekk bi fi ñëw fekke ko il faut benn am borom ki dëkk ci kër gi ñëw fekke ko dans la suite de l'investigation l'exploitation des résultats des conditions et l'adresse à la société Wave léegi nag ñoom foofu lañu arrêté enquêteurs yi foofu lañu arrêté enquêteurs yi daal di ñëw tamit aussi ci réquisition bi aussi adresse à la société de Wave a relevé que le 18 août vers 22h un transfert de Wave 5 000 francs nee na waa DIC nee nañu bañ defee seen réquisition ba pare dañoo dem ci agence su Wave bi ba ñu demee ci agence Wave bi 22h vers 22h benn transfert pas benn retiré du retiré benn transfert de Wave bu 5000 francs jóge na ci portable Aziz Dabala dem ci fii neex na nag fii neex na. fii nag fii baax nag fii gars yi jox nañu numéro bi gars yi jox nañu numéro bi mu ni ñoom ginnaaw bañ defee seen réquisition ba pare dañoo dem fi nga xamante ne mooy Wave bañ demee fi nga xamante ne mooy Wave ñu wax leen ne leen kii dafa génn àdduna mais ñun li ñu seetlu mooy kii dafa am benn transfert d'argent bu ñu def vers 22h le 18 22h dafa def am benn transfert d'argent bu mu def ci numéro 76 420 s'identifiant Omar Gueye ci reykat yi la bokk ci suspect yi la bokk Omar Gueye ci suspect yi la bokk. le 18 à 22h ci numéro Aziz Dabala 5000 francs jóge na ci dem ci portable Aziz dem ci portable Omar Gueye numéro bi moo ngi nekk 76 420 identifiant nom Omar Gueye. Il a aussi été constaté aussi que le compte Wave de Babacar Gagnon moom tamit mooy Wally moom tamit moom waaye ginnaaw loolu le 10 loolu xam nga c'était le 18 xam nga loolu c'était le 18 lañu constaté que numéro Wave Aziz Dabala 5000 francs jóge na ci dem ci compte Omar Gueye bi nga xamante ne suspect la ginnaaw loolu ñu constaté aussi biir moo gën a garaaw biir a gën a garaaw bu waale bee gën a garaaw
bu Wally bi gën a garaaw Wally scanner la du tranvoi scanner dañoo dem si agence bi scanner Wave bi ñu retiré si nee na ñuy gars yi sax joxe nañ heure retire bi gars yi jox nañ ko xam nga kañ lañ retiré 3000 francs yi nekkoon ci waaw foofu laay ñëw Khadija yu ñu retiré kii yu ñu retiré xam nga heure lañ ko retiré 19h34 le 20 bi ñu gis kooru Aziz Dabala. député bi di Guy Marius Sagna moom nag ci alxames bi daal dinay rek yëkkati ay kàddu jaarale ko nag ci réseaux sociaux yi ginnaaw mu ni taxawaay bi nga xam ne gis na ko ak jafe-jafe yi nga xam ni mi ngi koy daal di dund nag mu mel ni kon fi mu nekk ni lépp rek réseaux sociaux yi moo ñu ko indil tax na mu ni kon jafe-jafe yooyu nag Sénégal yi di dund ñeel kon wàllu réseaux sociaux yi moom àddu na ci nag jaarale ko rek ci assemblée nationale ñeel kon proposition bi nga xam ni mu ni bind na ko nag jagleel ko nguur gi ngir nag ñu daal di ci àddu ndax situation bu doy waar la bu soxal itam rek askan wi la ñeel kon ñu ni proposition ci révolution création comité d'enquête jëm ci wàllu nag ñi nga xam ne ñooy liggéey ci centre d'appel yi ak taxawaay bi ak seen anam yi ñu nekkee ci liggéey bi ñeel kon jafe-jafe yi ñuy dund ñoom liggéeykat ya nekk foofe ndax condition yu metti ñu ni lañu nekkee ba tey moom Guy Marius Sagna di xamle ci nag ñeel kon question yëmu rek daal di jagleel gouvernement bu Sénégal te Ousmane Sonko rek nekk ca bopp ba jàpp na ci itam wàllu guerre bi nga xam ni moom la ñuy dugal kon jëm ci procédure bi nga xam ni joxe nañu dikk daje ñeel kon visa bi nga xam ni lile nag di global FFS moo ko jiite tax na muy rek ñaawlu système bi jamono ji na muy demee rek mu ni système bi dañ leen di corrompre loolu état bi war nañ cee wax bu baax a baax te itam war nañ ko mën a xool moom Guy Marius Sagna itam àdduna ñeel kon jëm ci condition yu liggéeykat yi nekk ci sécurité port Sénégal nag ñu ni ñoom nag ay jafe-jafe la ñuy dund ñeel kon nañ leen di jëlee ak itamit rek nañu nekkee ca bërëbu liggéeyukaay ba.